coow on peut pas continuer comme ça lii dafa ëpp mu bañ ni du ñibbi man ko non di nga ñibbi nag parce que tu peux pas être là man nga fekk ma ba fi may liggéeyee ni da nga may andil coow tout le temps andil problème tout le temps ça peut pas continuer je vais pas l'accepter soo ko doon def sama këru bopp sax ma encaissé grawal mais fii bërëbu liggéeykaay la toj nga bagage yi toj nga vitre yi dajji nga ay commode loo jël nga ko sànni ma ko lu nekk ça peut pas continuer te j'ai les vidéos de ça fu muy dajjee affaire di jël di ma ko sànni di ma song yooyu yëpp maa ngi leen doon wax ni maa ngi ko doon filmer ba mu koy def mu lànk ni du ñibbi day toog sëy ma ne ko non mais sëy d'accord mais si jàmm ak salaam mais pas si hostilité yi c'est pas possible ma woo sama chauffeur ma ne ko ñëwal nga fekk ma fii nga yóbbu ko mu ñibbi Dakar ñëwal nga continuer rek je t'en prie je sais que guddi na dañoo jóge ci woor nga woor ba ngoon war a noppalu mën la yóbbul man ko Dakar mais s'il te plaît parce que lii c'est trop mu ñëw chauffeur bi ñëw dugg ak moom ci oto bi bañ na sax jéem na bañ sax naan daw gaawantu dem dugg ci beneen oto alors que en réalité du oto boobu moo ko waroon yóbbu mu dem dugg ci beneen oto bi après kon yóbbu ko ci oto boobu noonu la ko chauffeur bi mu dugg ci oto bi chauffeur bi départ dem chauffeur bi dafa daw ba ay 10-15 minutes plus tard mu woo ma ni ma dog ma ne ko naam mun ma mënatuma continuer maa ngi nii di daw ci àll bi à vive allure mais kii mi ngi yuuxu rek di wax ba pare di ubbi buntu bi naan day wàcc demul man ko ah bon man ko non c'est dangereux kon taxawal gaareel mu taxaw man ko taxawal maa ngi lay fekk foofu si laa dem jëli des agents yoo xamante ni ñoom ils gèrent la sécurité fii ma nekk ma jël ci 3 man leen ñëw leen ñu ànd ñu dugg ci oto bi ñu dem ba ñu demee ñu daw ba ma fekk chauffeur bi fi mu gaare woon foofu ci àll bi di ñu xaar mu ñëw man leen ànd leen ak chauffeur bi ngeen jàppale ko ci ndaw si mu yóbbu ko këram parce que ndaw si dafa xaw a agité mi ngi ubbi buntu yi mi ngi yuuxu et cetera ndax chauffeur bi mën a dawal tranquillement ngeen yóbbul ma ko ba Dakar si jàmm ak salaam ba mu gisee ñooñu wàcc rek mu daw jëm ci àll bi parce que nee naa chauffeur bi mi ngi gaare ci àll bi di ñu xaar mu daw jëm ci àll bi guddi àll boo xam man xaw ma ko moom xamu ko xëy na ñeneen ñi sax xamuñu ko àll boo xam ne romb rek lañ ci am ñu daw jàpp ko parce que maa ngi naan bu dawee dugg ci àll bi ci guddi kii fan la jëm bu faqastaloo daan bu jël qu'est-ce qui va se passer ñu jàpp ko ñu ko non bàyyil jógeel ci àll bi ñëwal nga dugg ci oto bi mu ñëw dugg ci oto bi gars yi toog chauffeur bi départ man leen dem leen ak lu mën a xew Dakar gars yi yóbbu ko si yoon bi y a eu des difficultés dem nañ ba benn instant ñu romb benn station ci yoon bi ci àll bi mu ni day saw insister damay saw dem bon gars yi ni ko d'accord naturellement droite bàyyi ko mu dugg ci toilette ba mu duggee gars yi xaar ko 30 minutes 45 minutes 1 heure de temps 1h30 génnul finalement puisque toilette station yi day am ay ouverture ci kaw mën nga tëb waa ji dafa obligé yéeg ci kaw dugg fekk mu tëju foofu ñu du génn waa ji génn ubbi ko ni ko ñëwuñ dem si lay doo ko génnaat ñu dem dégg naa ñu dem ba yóbbu ko seen kër Dakar bañ ko yóbboo seen kër Dakar après gars yi ñibbisi nañ man leen wax baax na dans la journée sa maman m'appelle ñi ma waaw Alioune Badara kañ ngay jël si sa jabar parce que man du ma la téyel sa jabar ma ni ko mais mère attends kii li fi xew yëpp temps yëpp li mu fi dund yëpp mais téye ko mu noppalu mu dallu est-ce que xam nga ni kii ça fait plus de 4 nuits 5 nuits elle ne dort pas téye ko mu dallu man bu yii yëpp jàllee dinaa ñëw tranquillement ñu waxtaan on revoit tout ça ma expliquer la yi fi xew yëpp du début à la fin ndax nga comprendre ñu xool lan moo possible ak lan moo possible tout mun ma non en tout cas man du ma la téyel sa jabar la daal da nga koy jël mais du ma ko fi téye man ko waa baax na on verra man daal dans ma tête ma ni comme que dem na seen kër si jàmm ak salaam elle est auprès de sa maman au moins elle sera au moins je pense tranquille ndax yàlla man tamit ma tranquille tuuti noppalu tuuti ma temps j'étais tellement fatigué maa ngi noppalu maa ngi jéem a liggéey et tout ñu dawal daal 2 jours ay 2 jours yooyu rek ma commencé jot ay messages avec des injures extraordinaires nee na ñu naan ma woy ñu may envoyé photo ndaw si quand elle s'était blessée à la tête ba deret bi wàcc ci kanam bi ñu envoyé ma photo yooyu ñun ma yaa ko def nii suñu rakk yow dina tan sa ndey dinañ nangam tan j'ai vu les messages j'ai pas réagi ma ni ndeysaan ñii dañoo xamul mais graaw man daal dama toog ay 2-3 jours plus tard toog sama bureau di liggéey rek ma jékki-jékki rek une voiture arrive ce sont ces 2 grands frères qui n'habitent pas au Sénégal qui ont quitté spécialement réew yu ñu nekk ñëw ak seen yaay ak la fille
ñu ñëw andi problème bagarre contre moi ces deux grands frères attaqué ma tout ça coow li ni cour j'ai été obligé d'appeler la gendarmerie le gendarme ñëw waxtaan jéem a gérer ñu wax daal wax ba arrangé ces deux frères et leur maman duggaat ci oto bi ni ñoom ñu ngi ñibbiwaat Dakar ñu bàyyi fi seen rak encore une fois ñu bàyyi fi la fille bàyyi fi Dieynaba. J'étais choqué parce que man xaw moon la moo tax ñu ko fi bàyyi xaw moon la moo tax après tout ça ñu bëgg ko fi bàyyi alors que y a des choses à régler ñu bàyyi ko fi bon ma ne ci yàlla garaaw ñu bàyyi ko fi mu yéeg toog wàcc mu ñëw toog guddi googu je me rappelle ba heure tëdd jotee daf ma ne naa taal lampe bu ma fay lampe bi noonu que je n'ai jamais compris toujours pourquoi mun ma en tout cas taalal lampe bi bëgg bul fay lampe bi alors que elle avait jamais dit ça avant ma ne ko yow bu fekkee sa frère yi li ñu ñëw def ñii léegi nii ñëw attaqué ma et tout man xamal ne àdduna du yàgg ba may ñëw man dama lay attaqué wala damay fayu dara ci yow bu yaboo na sa xel dal nga tëdd nga nelaw ba yandoor duma la laal cof sax duma la ko def loolu moom xam ko tëdd tranquille nelaw le lendemain jóg et cetera ñu teg si 2 jours plus tard ma am benn mission ci beneen dëkk ma am mission Thiès en fait ma war a dem Thiès ma ne ko man dama am mission Thiès pour 4 jours 5 jours soo bëggee ma bàyyi la fi soo bëggee tam ñu ànd mais bu ñu àndee ba Thiès yow nga continuer dem Dakar seen kër mu ni day dem ma ne ko bon d'accord ñu ànd ba ñu demee ba Thiès ma yegg si fi ma war a demee defee sama mission man ko ma jox ko paas ma ne ko kon jëlal oto ci allo taxi yi léegi nga dugg Dakar nga dem seen kër mu ni ma waaw mu dem man tam ma dem ba ma defee sama mission ba ngoon jot ma ni damay fanaani Dakar sama appartement ma dem Dakar pour fanaani ndekete moom ba mu demee Dakar demul seen kër sama appartement la dem toog ci escalier di ma xaar il paraît que toog na fa ba ay 13h xaw ma 14h ba ay 19h di ma fa xaar man dañoo ñëw daal gis ko mu dugg bon ba mu duggee naturellement ma ni lii c'est compliqué appartement bi dafa am yeneen nekk sama benn cousin dafa nekk ma ni sama cousin bi man kii du ma fanaan ak moom ci sama nekk parce que man kii ñomeetuma ko elle est capable de lu nekk. sa néeg laay fanaan ma fanaan sama néeg cousin bi durant période boobu yëpp nga xam saa yu ma xëyee dem Thiès ngoon ma ñibbi si Dakar sama néeg cousin bi laay fanaan à un moment ñëw na benn ngoon benn soir nii nga xam su ma wàccee le soir mu fekk ma ci salon bi ñun naay day jéggalu toog ci suuf baal ma àq patati patata man ko waa soxna si baal naal mais li ma gënal mooy nga dem toog seen kër parce que coow lii hostilité yi man ma dem ba man je suis tellement traumatisé que ñomeetuma toog sa wet dara jaraluma ko je préfère nga dem toog sa kër ba yëf yi dal ñu xalaat ñu réfléchir mu wax ni ma non man bëgguma ñàkk sama sëy dama bëgg toog ma ne ko écoute lii man maa la ko promettre je te donne ma parole je suis pas en train de te libérer dama ni demal nga toog ñu waxtaan on prendra le temps de discuter parce que man ak yow n'oublie pas que l'on s'est pas connu avant jour bi ñuy njëkk gisante ak bi mariage bi di am 3 semaines d'intervalle lay am pas plus presque kon xamal ni on n'a pas eu le temps de nous connaître mën na am na yu may def yoo xamante ni mooy tax ngay am comportement yi loolu yëpp dañ koy waxtaanee mën na am tam sa comportement yi xëy na ci yow la wala peut-être tu n'as pas confiance wala da nga amul y a des problèmes et tout ñu waxtaanee loolu yëpp tranquille loolu yëpp mën na ko waxtaanee ba lépp jàll ñu mën a nekkaat si jàmm mais là c'est dangereux mun ma baax na il paraît après sama cousin bi ñu ma jël na ay bagages am dem mais ma ne ko lan la jël est-ce que jël na yëpp ou pas mun ma non tuuti bagage la jël ndekete en fait benn valise rek la jël tous ses bagages ses vaisselles tout ça elle avait laissé ça dans l'appartement ba ma ñëwaatee ci appartement ma gis loolu j'ai compris que peut-être elle tient à son mariage bëggul sëyam taas bëggul perdre jëkkëram et tout donc elle fait tout bon d'accord loolu yëpp c'est louable d'ailleurs c'est à féliciter mais lépp na nekk ci jàmm en fait léegi noonu ñu def noonu daal man tam ma dellu après sama liggéey n'oubliez pas que ñooy woon ci période koor après korité commencé jege si ba korité commencé jege si mu may message naan ma diw man de damaa bëgg korité si man Ndar laay korité auprès de la famille mun ma man de dama bëgg korité si Ndar di ma ko message di ma ko wax ma ne ko soxna si man ak yi xew fan yi yëpp je pense pas que ça soit une bonne idée ngay ñëwaat korité su ma sañoon nga toog rek korité du dara
ñu continuer suñu discussion waxtaan ba peut-être gën a xamante bu baax régler yu bëri après ñu soog a mën a nekkaat si jàmm. mu ni ma non di insister yenn saa yi mu message ma dama bëggoon nga jox ma say mesure dama la bëgg ñawal tout ça ma ne ko non vraiment yooyu yëpp jaru ko vraiment man daal bëgguma nga korité si lii ni ma nekk di wax ni aussi on se le disait par message. mu insiste ba finalement elle est passée par d'autres personnes qui me connaissent ñooñu woo ma suñu bàyyi ko rek mu ñëw korité si xam nga seet bu bees premier korité ce serait mal vu mu korité këram nit ñi dafa am dañu mën a wax dañ koy am nañ ko jàppee et tout bàyyi ko rek mu ñëw. Quand les gens m'ont dit ça, j'ai été sensible. Ma ne oui, peut-être aussi ça peut être gênant pour elle, pour muy korité këram les gens vont se dire bah écoute, il est où son mari? Ma ni kon grave, ma ni ko ñëwal. Mu ñëw fekk jour période yooyu j'étais également encore en mission à Thiès ma ni ko fekk ma Thiès suba à telle heure dina fekk heure yooyu laay wàcc laay pare comme ça man ak yow on continue sur Thiès sur Saint-Louis. Mu ñëw ba muy ñëw sax c'est sa maman et un de ses frères ñoo ko andi ba Thiès ci station EDK bi ñu fekk ma foofu ñu wàcc man nag ñooñu ba tey nuyoonteewu ma ak ñoom mais seen naa leen gis naa leen te après elle m'a dit que ñooñu ñoo ko andi. Elle me l'avait même dit ci message parce que dafa ma ni ñu ngi doon wut oto Thiès amul finalement xëy na frère ma koy andi ak affaire yooyu. ndekte c'est son frère et sa mère qui étaient venus avec elle andi ko ba ci station EDK Thiès bi ma jël ko dugal ko sama oto ñu dem Saint-Louis Korité. Dans la voiture durant le trajet maa ngi calme mi ngi wax bon maa ngi calme cool mais j'étais même pas tranquille parce que yi fi jot a jaar moo bare. ñu def noonu ba yegg ñu Korité tout ça jour Korité ba ñu yeggee le soir la nuit effectivement maire bi ni bon defaral naa leen seen néeg si kaw dem leen ngeen tëdd foofu ma ne ko maire man du ma tëdd kii du ma bokk ak moom nekk maire bi ni ma lu tax ma ne ko yi grave bàyyi ma tëdd ci salle bi rek maire bi insisté ba sonn devant mes frères tout le monde gars yi di wax man leen yii baax na doy na baax na wax man ku nekk wax sama frère wax man leen yi grave man bàyyi leen ma tëdd ci salle bi parce que man boobu xam naa li ma xam en fait ba pare aussi boobu les gens n'ont pas compris que man je suis déjà traumatisé avec cette fille xalaatatuma ci àddina bokk ak moom benn néeg guddi jot ma tëdd loolu après mujj ma fanaan foofu moom mu dem fanaan moom kese si kaw je sais pas en tout cas man j'ai dormi dans le salon ñu xëy Korité tout ça le lendemain man damay ñibbi mu ni daf may topp ma ni ko non bu ma topp man demuma Dakar te yow Dakar nga jógee kon li laay wala soli delluwaatal sa kër mu ni ma non je prends un petit détail ba ma koy jël ci station EDK Thiès bi ba ma ko gisee ba ma koy porter valise am pour dugal ko ci oto bi j'ai remarqué que c'était une valise très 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 lourde valise bu 10 de 10 bu mag ci koo xamante ne en principe da nga ñëw pour Korité rek 2 jours 3 jours ça m'avait fait ticket mais ma ni grave waxuma ci woon dara mu ni ma non dama lay topp ma ni ko non doo ma topp dama lay topp doo ma topp ma taal sama oto dem ni waa kër gi di ko téye naan ko toogal yow kii nee na demul Dakar kay kon toogal foo jëm mu naan non day dem Dakar dafa am ay gel foofu day dem ci gelam yi toxaandu yaa ni ko looy wax nii man ma dem sama yoon quand je suis parti je suis pas parti hors de la ville dama génn dem ba fenn taxaw gaare foofu rek tranquille taxaw fa ay 1 heure de temps 2 heures de temps mu ñëwaat ba ma ñëwaatee ñun ma moom de dem na téye nañ ko ba sonn mais nee na mi ngi noonu di dem Dakar ma ne ouais finalement dem ñun ma waaw ma ne bon d'accord mu dem Dakar ba mu yeggee Dakar ay 22h30 man j'ai appelé le gardien de l'immeuble fi ma dëkk man ko ndax gis nga diw mun ma si ak agsi na sànq man sax man maa ko jàppale yéegal ko valise ba ci kaw ba ci seen appartement ma ne d'accord ma ni Thiel waxuma kenn dara gars yi jékki-jékki ni moom de puisque quitté na fi sànq kon xanaa heure bi war na yegg Dakar gars yi di woote mu jot à un moment ñu jot ko mu naan leen waaw xam naa peut-être boobu aussi moom am na information comme quoi que man ndekete dew ma Dakar boobu sax am na information parce que dem na ba Dakar dugg na ci appartement gis na ni nekkuma fa xam naa mu naan leen waaw man sax finalement mujj ma dem Dakar maa ngi ci booru Louga ci àllu Louga bi dama mujj wàcc fii parce que man dama jaaxle Alioune xamatuma lu mu bëgg damaa sonn patati di wax loolu waa kër gi quoi par téléphone. waa kër gi naan moom de nee na demul Dakar mu ngi Louga ak affaire yooyu alors que man xam naa ne elle était bien à Dakar j'ai appelé le gardien de l'immeuble qui m'a dit moo ko jàppale valise am léegi nii vers 22h30 alors mu wax
nekk naan man de démb ay 2h du matin 3h du matin j'ai reçu un appel d'une voix masculine un homme naan man damaa dajee ku jigéen kii ci àllu Louga bi côté Paal waaye numéro bii laa gis si téléphone am moo tax ma woo leen ku nekk di wax ni daal moom jot na genre appel yooyu dans la nuit si kër gi si waa kër gi. ma ni leen yéen ne vous inquiétez pas kii elle est bel et bien arrivée à Dakar ci jàmm yii nii yëpp ay manipulation la après daal mu nekk fa di wax dégg naa di woote expliquer wax ba mujj gi mu ni moom day ñëwaat Dakar mu ni moom day ñëwaat Ndar puisque maa ngi Ndar mu ni moom day ñëwaat Ndar mu jëlaat oto jóge Dakar ñëwaat Ndar ñun dañoo toog noonu dans la journée ba benn instant rek mu ni cëpp agsi mu agsi ni mu agsee man je sais qu'elle est fatiguée voyagé na fi Dakar Ndar dem ñëwaat et cetera aller retour tout ça mu dugg ci salle bi commencé di explication bi ni muy expliquer je sens qu'elle est assez tendue mi ngi wax jaa ngi bëgg bëre ma xam ni kii cette nuit là ça risque d'être long su fekkee maay ci kër gi ak moom waxuma la c'est vrai que du ma bokk ak moom néeg sax mais tey jii ce n'est même pas sûr que je passe la nuit dans cette maison parce que kii ni ma ko gisee nii daal c'est pas normal du tout. ma jóge ci kër gi ay 20h ma dem jëli hôtel ma dem fanaan hôtel à Saint-Louis foofu. Le lendemain les gens étaient très choqués moom voyage yi muy def aller retour yi c'est quoi gars yi ñëw le lendemain sama benn grand frère lii daal man li ma ci gis mooy man je vais prendre mes responsabilités jël ko loxoom tànkam ak sama tànk loxoom ak sama loxo ma yóbbu ko ba ci biir seen kër teg ko ci loxo yaayam. waaw lii daal naa ko def ñi ko nag mère teel sa doom parce que lii c'est trop acharnement bi kenn mësu ko gis sama grand frère bi yóbbu ko man tam jour boobu ma waroon dem Dakar parce que dama waroon am vol le soir vers les États-Unis parce que dama fa amoon mission. ma dem Dakar toog ci kër gi commencé vers 16h sama grand frère moom ñee ba mu ko yóbboo bay waaj a yegg mu sonn ndekete moom mu def benn malaise ñu sama grand frère bi yóbbu ko clinique directement ba mu demee ñu xool ko ndekete suukaram dafa yéeg. en réalité boobu fàtte woon naa ko wax ndekete moom en réalité elle est diabétique et elle m'a toujours caché ça musuma ko wax. après tantam wax na ko fi léegi la ma sama bon bi expliqué ni ma da doon bàyyi ba nga wàcc dem bureau mu yónni ma pharmacie pour jënd ay insuline affaire yooyu. waa tantam wax na ne dafa am diabète sànq ci live bi. effectivement police bi laa après la ma sama bon bi wax loolu ni ma da doon bàyyi ba nga dem liggéey. ok continuer maa ngi ñëw. waaw ñëwal. léegi ñu wax ma loolu ndekete daal dafa def man. waaw ndekete dafa def malaise ñu yóbbu ko noonu seen après si clinique et cetera man ma dem kër ga sama frère bi expliqué mi ñoom kii de mujj ma dem sax seen kër directement clinique laa dem directement parce que dafa feebar essayer d'envoyer quelque chose comme ça pour les frais affaires yooyu ma ne ko d'accord ma jël 100 000 francs envoyé ko sama frère bi par Wave ni ko pour les frais et tout capture yooyu yëpp a ngi fi. alors sama frère retiré xaalis bi jox ko yaay ji alors man maay à Dakar maay préparé maay à un moment ma xam ni bientôt ma war a dem aéroport ma ne xaar ma commencé préparer samay valise ak yooyu pour tëj benn yoon préparé ni may préparé pour tëj daal ma jékki-jékki je reçois am ku sonné sama xel ñaaw am ku sonné sama cousin bi dem ubbi ci appartement bi ay gars mu ñu dégg ay voix. maa ngi tëju si néeg bi gars yi naan ko waaw Alioune Badara la ñuy seet ana mu xam nga am ay voix yoo xam daal nga xam ni tu sens que ñii jaamu taxul leen jóg kooku ni leen may loo leen koy dee ak lan la lu xew ñu ne waan sëñ bi bu ñu tooñ dañ ki ñu soxla la ñu bëgg a gis xaw ma lan kërëb di yuuxu di wax. alors quand j'ai entendu ces voix là ma jël sama xam naa ni war naa dem aéroport léegi te xam naa ni ñii dugg si fii jàmm taxu leen jóg ma jël sama téléphone ma woo police. ma ne leen écoutez je suis dans mon appartement mais am na ñu fi dugg et je sais que ils sont venus pour attaquer pour añ jàmm taxu leen jóg foo nekk jox ñu sa adresse ma jox leen sama adresse exactement police ñëw fekk leen foofu ba tey man génnaguma si néeg ba police ñëwee may soog a génn ci néeg bi ba police ñëwee wax ak ñoom lan la lu xew et tout seen benn frère mi ngi woon ci groupe boobu ce groupe de gala. Frère am jël téléphone am woo ndaw si ñu ko ñun de ñoo ngi kër sawaay waaye sawaay police la woo police a ngi nii sax ndaw si ne leen paas ma policier bi ndaw si ba mu ko paasee policier bi loolu après la ma ko policier boobu exactement nettali pour ndekte ndaw si da ko ni kii daf ma dóor daf ma violenté daf ma def nii mi ngi noonu dafa nekk di préparer bagage am pour daw génn dëkk bi. moom tapote. D'ailleurs xaaral sax sama frère bi dina la won photo yi. ñu wan policier bi waaw
ñu wan policier bi ay photo yoo xamante ni ndaw si elle est ensanglantée et tout ba pare mu ni policier bi man sax actuellement ni may wax ak yow ni maa ngi clinique tëdd feebar. donc rapidement ñoom fexe nañ ba jéem a def ci bopp waa ji comme quoi que photo yii mu gis c'est très récent et que man maa ko def ndaw si et que laa sax dama nekk di defar samay bagage pour daw pour génn dëkk bi et que ndaw si feebar googu mu koy wax sax maa ngi nii sax clinique tëdd xëy na violence yooyu yëpp moo tax mu tëdd. naturellement le gars bopp bi mu commencé xalaat c'était un peu douteux pour lui mu ne ma léegi yéen ñun ñi ñëpp ñëw leen ñu dem poste police ba si lañ dem police ba man ba xam ñu bañ demee police ba ñun ma toogal xaar ma toog xaar bon elle a des links am na ay link loolu du mu ci bëgg sore parce que dafa c'est sensible ma dem toog xaar ba ma toogee xaar j'ai attendu ay 30 minutes 45 minutes presque une heure de temps mu jékki-jékki soog a agsi ñëw moom laa fii jéene ba ànd ak yaayam ba mu ñëwee elle avait un dossier dans ses mains elle est venue avec une plainte. ñu ne ñu tapote live baa ngi benn plainte jox ko policier bi mu ñëw ak plainte bi jox ko policier bi toog ni ma waaw ndaw si de nee na yow da nga ko def nangam ak nangam ak nangam. ma ne ko sëñ bi ndaw si lii muy wax nii photo yi tout ça elle se l'est fait tout seul elle s'est blessée deret bi wàcc kanam mu photo te lii yàgg na c'était même pas à Dakar c'était à Matam nii ak nii la demee expliquer yëpp ma ne ko y a des témoins lii ba muy xew jour boobu suñu bon mi ngi taxaw expliquer ko yëpp ndaw si wax chargé ndaw si nag jour boobu comme kuy jëfru di chargé di wax na wax ba ni alkaati bi man sax j'ai l'impression que le gars day dafa am lu muy jël day tox yamba wala day drogué parce que yi muy kii c'est trop j'étais choqué cigarette sax mosuma ko dox j'étais choqué ndaw si di chargé je sens que ki muy waxal sax en tant que professionnel xam na ni kii chargé bi muy chargé nii la fa ëpp waa ji wax man tam ma tontu ko ma ni ko lii amul c'est très faux et cetera et que d'ailleurs sax man je pense que plainte bi yii yëpp du dara lu dul ndaw si dafa nekk di ma teg pression parce que tout simplement elle veut pas rester chez elle daf ma bëgg forcer mariage boo xamante ni actuellement man je ne me sens plus en sécurité avec elle moo tax ma ne ko toogal seen kër et apparemment c'est ce qu'elle ne supporte pas. waa ji ni ma kañ ngay ñibbisi man ko man je vais juste faire 2 semaines aux États-Unis maximum vers le 2 mai laay ñibbisi mun ma d'accord kon je te donne une convocation pour le 3 mai ma ne ko d'accord ma génn dem sama kër jël sama valise dem aéroport ma raté sama vol ba ma ñëwee j'ai trouvé que les portes d'embarcation étaient déjà fermées. je m'en doutais maa ngi ko doon xalaat ma raté sama vol noonu ma ni garaawul fekk entre temps instant yi ma nekk aéroport ñu ngi may nettali ni ñoom ba ñu jógee police parcelle ba dañoo delluwaat sama appartement créé fa boucan yuuxu après mu ni waaw dafa ñëw jël si ay bagages am et tout gars yi bàyyi ko mu jël ay bagages am mais ba muy jël ba yuuxu na fa saaga na fa les gens étaient choqués parce que mon frère après dañ fa dem les gens étaient choqués ñu naan ma kii de daggal ndey yi mu doon daggal ndey ci immeuble bi ba immeuble bi di réer ñëpp ko dégg on était choqués gars ni bon d'accord après daal ba loolu amee man j'ai raté mon vol ma fanaan sama benn kër grand frère le lendemain ma xëy dellu aéroport fay pénalité amaat beneen billet tout ça ma dem États-Unis ba ma demee ay 3 jours laa ci teg rek ma commencé jot ay message boobu nag mere naa ko bloqué ko fépp ay 3 jours laa ci teg ma commencé jot ay message ñu naan ma ngir yàlla débloquer Dieynaba elle est en train de souffrir baal ko rek dafa juum et cetera je reçois ces messages là message yooyu tamit ñu ngi fi ma débloqué ko. ba ma ko débloqué elle m'envoie un long message boo xamante ni mi ngi si jéggalu message bi mi ngi fi je pourrais même le lire maa ngi jéggalu nangam sangam li am dootul amati je sais que je t'ai fait du tort je sais que je t'ai éprouvé je sais que tooñ naa la mais maa ngi lay waalta ni loolu yëpp du dara dama bëggoon rek régler sama sëy dama bëgg mais vraiment wax moom daal baalu di enchaîner message yi nag man ko soxna si man cette fois-ci dama sës mënatuma te lii nii man su ma la baalaatee cette fois-ci nga ñëwaat ci man di nga defaat lu pire loo xamante ne après man maa ko regrette là moom je n'en peux plus mu continuer di insister di message fu mu jóge je ne répondais plus tous ces messages là sont là ma def sama séjour ba mu jeex ma ñibbisi Sénégal ba ma ñibbisee Sénégal j'appelle l'adjudant man ko diw man de ñibbisi naa sama convocation donc est-ce que mën naa ñëw mun ma wax d'accord je te rappelle tout de suite mën nga ñëw ngoon la ma njëkk wax mën nga ñëw ngoon ay 15 heures man ko wax d'accord 5 minutes plus tard il me rappelle ni ma non donc finalement mën nga ñëw léegi sax ma ne ko wax d'accord quand il m'a dit j'ai senti que peut-être si diggante bi dafa wootanteeg ndaw si ma dem
ma dem toog ba ma demee ci police bi ma fekk fa ndaw si naturellement mu toog wax wa adjudant bi wax alors dem nga ba ñëw waaye ça s'est bien passé waaye alors patati patata wax mu ni ma docteur ma ne ko naam policier bi ma wax kii de ba mu yëgee ni boobu avant ngay ñëw boobu ba tey chaque jour mu woo ma ni ma ndax diw ñëwagul ba ma ko wooyee ni ko ñëw nga sax xam nga 15 heures laa la wax ba ma ko wooyee ni ko ñëw nga sax gëmeewu ko moom moo ma ni wax ko mu ñëw léegi ñu régler affaire yi. Elle s'est excusée devant l'adjudant foofu baalu ni non vraiment erreur la rek dootu ko defati patati patata ma ne ko soxna si man danga ma sonal li ma daj Matam ci yow bare na li ma daj Saint-Louis bare na ñu naan déet waay keroog te ton frère accompagné de gens yoo xam fu ñu jógee ñëw attaqué ma sama appartement ñu naan déet waay ma war a voyager ñu nga andi ma police bi alors que man de base c'est moi qui ai appelé la police ni leen on est en train de m'attaquer chez moi ba police ñëw mais ba ma demee ci police bi kenn laaju ma sax ci affaire boobu dañ ma toog xaarloo ba ndaw si andi plainte am ñu commencé ma déglu ci plainte bi vous avez vu ma ni ko coono yi yëpp nag sëñ bi man dama sonn je n'en peux plus mun ma noo baal ko vraiment gars yi wax amoon na beneen policier bu toogoon wax déglu mun ma sëñ bi vraiment déglu naa la man je sais que kii xëy na sax mën nga ko baal mais je sens que ni nga waxee comportement entourage am ay frère am ñooñ moo tax mënatoo ko supporter mënatoo ko lay ñaan rek nga baal ko kii ci lii bu ci jógee dootul defati dara elle sera très normale mu jël engagement foofu wax ba ñu paree mu ni waaw moom léegi day def désistement mu dépose jour bi ma waroon voyager noonu mu ni day def désistement et retire sa plainte ma ni ceel la baax na mu retire plainte bi ñu jox ko benn notification mu jël ñu génn ci police bi mu ni daf may topp ma ni ko déedéet doo ma topp ñibbil sa kër rek man damay doxi sama yeneen soxla mu ni ma déedéet s'il te plaît lii n'est-ce pas du juboo nañ léegi baalu naa la àq ci biir ba nga ni ma baal naa la xanaa baaloo ma woon wala àggul woon sa xol ma ni ko non baal naa la àq mais baal la àq ça ne veut pas dire que man ak yow maintenant c'est bon on va retourner ensemble comme deux tourtereaux parce que tout va bien ma ni ko non ça va pas se passer comme ça mu topp ma xam ni ça va être compliqué parce que man am naa benn expérience ci moom rapidement bu bëggee dara bu ko amul rek mën na commencer defaat yeneen comportement hystérique man ko léegi duggal sax boo bëggee ma dem déposer la ma jëlee ko buntu police parcelle dem déposer ko ba seen kër Mbay Fall gaare ci buntu kër gi muy wàcc ni ma doo ñëw añ si ñëwul añ man ko baax na mu wax ko chauffeur doo ñëw añ kay añ te man ñu ne ko baax na vraiment baax na wàcce rek amul problème mais wax dëgg yàlla jërëjëf insisté boo soo ñu ko baax mu wàcc ñu wàccee ko si buntu këram man ma ñibbi dem doxi sama yeneen soxla après ñibbi le soir elle continue d'appeler ma toggal la reer ma defaral la reer message yooyu ngi fi de ma andil la reer toggal naa la reer bàyyil ma andil la ko ma ni ko yii soxna si baax na man j'ai pas envie de manger ngir yàlla bàyyil ma ñëw rek togg naa ko ba pare ne reer bàyyi ni ma ni ko non baax na merci message yaa ngi fi tëdd naa sax guddi googu dégg kuy sonné ci appartement bi mais demuma xooli kan en tout cas daal j'ai pris le soin de bien fermer à clé ma tëdd le lendemain vers 7h30 ñu commencé sonné ci appartement bi ba ñu commencé sonné ci appartement bi de manière insistante ma jóg rek par réflexe ma dem ci balcon bi sëpp ma seen une voiture boo xamante ni seen kër la bokk parce que c'est la voiture de son frère xaw ma xam ni kon c'est elle qui est en train de sonner booleew ma ci wax man daal ma jóg dugg yeeslu sangu tout ça def yi ma war a def yëpp parce que dama waroon génn ba ma génnee taj ma dajeek moom ci ba mu ubbee appartement bi taj ma dajeek moom mi ngi yor benn sachet elle se met à genoux mu jël ñaari oom yi sukkul ko ci karo bi devant l'appartement ni ma baal ma ngir yàlla baal ma dootuma ko defati ngir yàlla wax elle te supplie d'une manière extraordinaire ma ne ko Dieynaba man garaawul baal naa la de wax naa la ko démb ci police bi mais dama bëgg nga xam ne je n'en peux plus nekkaat ak yow dalatul sama xel je ne me sens plus en sécurité bu amee je n'en peux plus vraiment je n'en peux plus alors mu insisté ni ma waa cadeau bi man maa la ko jëndal ngir yàlla jël ko wax ba sonn ma bañ non duma ko jël j'ai pas besoin mun ma non ngir yàlla jëlal man ko waa man damay wàcc ni bàyyi ma wàcc mu topp ma wàcc mu topp ma ba ci oto bi mu dugg ci oto bi mu ni tey dugg ma ni ma xam ni su ma fa nekkee foofu naan ko doo dugg ci oto bi di nga dugg ci buntu kër gi mën na fa defaat seet ma bàyyi ko mu dugg ci oto bi mu dugg ci oto bi ñu dugg ci oto bi mu jox ma cadeau bi ba mu ma joxe cadeau bi c'était une montre Matidi bu ñu enveloppé avec kii un mot d'amour tout ça yooyu yëpp am ci daal papier cadeau tout ça cadeau boobu aussi je l'ai prise en photo mi ngi fii sama téléphone tout est là
ba ma joxee loolu après man ma dem doxi samay soxla ba heure ñibbi jot ma ne ko nag sa tey moom du ma la mën a déposer vraiment parce que man j'ai d'autres choses à faire en tout cas daal je préfère nga dem ñibbi mu ne ma non bëgguma ñibbi dama bëgg ñëw ci appartement bi wax ba sonn ma ne ko diw finalement j'ai été obligé de dire au chauffeur demal nga déposer bañ demee ba sama buntu kër mu bëgg wàcc ma ne ko déedéet man ni chauffeur bi demal nga déposer ko ma ne ko demal nga ñu déposer la nga ñibbi bu ñu waxtaanee ba déggoo dinañ nekkaat man na xëy ko loolu chauffeur bi déposer ko mu dem ñibbi. noonu jóge naa Amérique ñoo ngi au mois de mai ma toog ay 2 jours Dakar après je suis parti rejoindre mon lieu de travail ma ñibbi ba ma ñibbee ma nekk sama liggéey tranquillement moom mi ngi këram man daal dama nekk benn jour en réunion di liggéey di nekk en réunion ba ay 22 heures rek la bonne m'appelle ñu ma diw de mi ngi fi agsi na fi léegi ma ni ko mun ma waaw agsi na fi léegi de j'étais tellement perturbé ma tas réunion bi jóg ba ma demee ci kër gi ma fekk effectivement bon bi li ma wax dëgg la ma gis ni elle est là mon premier réflexe vous savez c'était quoi dugg si néeg jël sama benn sac à dos def ci quelques petits matériels quelques habits brosse à dents toilette et trousse de toilette génn kër gi dem jël benn hôtel dans les environs fanaan fa parce que je vous le dis man parce que depuis bu yàgg j'ai décidé ni kii man mënatuma bokk ak moom nekk loolu dalatul sama xel wala ma nekk ak moom ci benn kër sax mu fanaan fa man fanaan fa loolu dalatul sama xel parce que gis naa yi mu def yëpp ma dem jël hôtel fanaan foofu j'ai la facture de cet hôtel là mi ngi ak man ba tey ma fanaan ci hôtel bi